soxna naata mbàkke soxna naata mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1930 ci dëkk bu sell bii nag di Touba ci dëkk bii nag la feeñee jamono nag ci atum 1930 muy doomu soxna xariloo ak sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke moom soxna naata mbàkke nag bi mu feeñee jamono nag ci atum 1930 waajuram nag Cheikh Moodu Moustapha Mbàkke rakkam nag soxna ami Cheikh Mbàkke nag la ko tudde bintu sëriñ Touba nag Seexul Xadiima mu bokk nag ci turandooy nag soxna ami Cheikh Mbàkke yi ñu koy woowee nag tur wii nag di soxna naata moom soxna naata mbàkke nag am na ñu mu bokkal soxna xariloo nag ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñu mën caa ràññee nag magam sëriñ dan xariloo ibnu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu soxna xariloo sëriñ maam Ceerno Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu soxna xariloo soxna faati Mbàkke bintu soxna xariloo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke soxna muslimatu Mbàkke bintu soxna xariloo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke soxna astawaalo Mbàkke bintu soxna xariloo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke soxna Faatija Mbàkke bintu soxna xariloo bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke soxna ummi Mbàkke bintu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke bintu soxna xariloo juróom-ñaar nag ak moom nag muy juróom-ñett la bokkal nag soxna xariloo nag ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñu wax leen nag ñii mu bokkal waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen nag ñoom ñooy ñan doomu ndayam ji nag di soxna muslimatu Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ El Hadji Saafaal nag bu Mbàkke Bawal nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ El Hadji Saafaal nag bu Mbàkke Bawal nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag soxna bintu Faal ak sëriñ Baara Faal bi mu jógee nag ci loxoy sëriñ El Hadji Saafaal nag bu Mbàkke Bawal lañ ko jébbal nag sëriñ Njaw Sàll mook sëriñ Njaw Sàll nag amuñu nag ak njaboota doomu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke itam nag moo fi mag ñu ngi koy ñaanal itam nag suñ borom guddal aw fanam itam nag te wéral ay cëram te yàggal ko fi doomu ndayam ji nag di soxna Faatija Mbàkke soxna Fatja Mbàkke nag lañ ko tudde woon doomu ndayam ji nag di soxna Astawaalo Mbàkke soxna Astawaalo Mbàkke nag lañ ko faye woon moom itam nag guddul aw fan sëriñ maam Ceerno Mbàkke maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru nag lañ ko tudde woon guddul nag aw fan doomu ndayam ji nag di soxna Faati Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ maam Balla Mbàkke Misra nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ maam Balla Mbàkke Misra nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna Moomi Mbàkke ak soxna Muslim Mbàkke ginnaaw bu mu jógee nag ci loxoy sëriñ maam Balla Mbàkke Misra lañ ko jébbal nag sëriñ Abdul Aziz Baara mook sëriñ Abdul Aziz Baara itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag soxna maam Busa Mbàkke sëriñ Mbàkke Madina Mbàkke doomu ndayam ji nag di soxna Ummi Mbàkke bi mu matee dem kër sëriñ Omar Fall Botoor nag lañ ko jébbaloon mook sëriñ Omar Fall Botoor nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag soxna Ami Fall sëriñ Moustapha Fall sëriñ Murtada Fall sëriñ Cheikh Fall ak soxna Moomi Fall ginnaaw bu soxna Ummi nag jógee ci loxoy nag sëriñ Omar Fall nag Botoor lañ ko jébbal nag sëriñ Moodu Roqaya mook sëriñ Moodu Roqaya nag am nañ ak njaboota ñu mën caa ràññee nag soxna Assu Mbàkke soxna Ndey Xadi Mbàkke ak sëriñ Xaadim Ummi Mbàkke seen càmmiñ lii nag di sëriñ Muhammadan Xariloo ak njabootam nag ñi ngi fi toog na toogaayu waajuram nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ci li ko dalee nag ci atum 1985 nag ba ci atum 1986 moo nekkoon tim nag ñetteelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke njaboot gii nag ñooy njabootuk soxna Xariloo ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke seen waajur wu jigéen woowu leen meññ nag di soxna Xariloo ci atum 1981 nag la fi bàyyi ko ci Touba Daarul Xuddoosa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke mu Sëriñ Touba Xaadim Rasul nag moo ko jullee ñu denc ko nag ci armeer yu mag yi waajuram wu jigéen ñi nag di soxna Xariloo doomi sëriñ Sàkkal Ablaay Fa Binta Loo la sëriñ Sàkkal Ablaay Fa Binta Loo doomu Madun Sayid Loo la Madun Sayid Loo doomu Sayid Loo la Sayid Loo nag ak Gaydeel ñoo bokk nag waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen di soxna Xariloo nag matee dem kër la sëriñ Ndaam Abdourahman Loo bokkoon itam nag ci jàmbaar yi toppoon nag ci ginnaaw ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddiim fob nag doomu mbokkam mi jébbal ko nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ngir nag mu dëkkoo ko mu am ci nag njaboot gi nag ñu leen tuddal waajuram wu góor nag mooy Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke doomi sëriñ Touba Seexul Xaddiim la ak soxna Aminata Loo ma wax leen sax nag lan moo tax nag ñu tudde ko nag soxna Ami Cheikh Mbàkke ba noppi nag ñu koy wooye nag soxna Naata Mbàkke bi mu feeñee jamono nag ci atum 1930 ba waajuram nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag faye ko rakkam jooju di soxna Ami Cheikh nag bintu sëriñ Touba Seexul Xaddiim da koo jébbaloon nag soxna Ami Cheikh Mbàkke ngir itam nag soxna Ami Cheikh Mbàkke nag yar ko moom soxna Naata Mbàkke nag bi mu nekkee nag ci loxoy soxna Ami Cheikh Mbàkke soxna Aminta Mbàkke nag lañ ko doon woowee te turandooy soxna Ami Cheikh nag yu bare bari nag yi nekk nag ci kër gi Ami Cheikh nag lañ leen doon woowee moom nag ñu ko doon woowee nag soxna Aminta Mbàkke dafa am nag benn bambara nag bu fa nekkoon ci kër soxna Ami Cheikh Mbàkke bambara boobu fa nekkoon nag turu Aminta woowu nag nekkoon nag lu jafe nag ci moom nag ngir nag mu wax ko ci la ko doon woowee nag naata gisoon na ne daal woowee ko tur woowu nag moo gën a yomb nag ci moom ñàkka man nag gum ñàkka man nag Aminata loolu nag moo waraloon nag muy yem nag ci naata ji naata jooju nag moo mujj law ndax nit ñi nag daanañ ci toppandoo nag bambara bi soxna Ami Cheikh Mbàkke nag lañ ko tudde muy doomu soxna Xariloo nag ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mu wéy des nag ci loxoy turandoom nag soxna Ami Cheikh Mbàkke ba mata dem
dem kër magam nag sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jox ko nag doomu sëriñ Daaru Asan Njaay ba di sëriñ Abdou Razak Njaay bu Tuubaa Daarul Xuddoosa soxna Aminta Mbacke mii nag ñu gën a xam nag ci soxna Naata Mbacke mook sëriñ Abdou Razak Njaay nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Ahma Njaay sëriñ Moustapha Njaay soxna Maam Faati Njaay ñu gën koo xam nag ci soxna Ndey Njaay ak nag soxna Yëmmu Njaay ginnaaw sëriñ Abdou Razak Njaay nag lañ fab soxna Naata Mbacke mi jébbal ko nag sëriñ Aline Kanji nag bu Tiwaawoon mook sëriñ Aline Kanji itam nag am nañ ak njaboota ñu mën cee ràññee nag sëriñ Habib Kanji Abdoul Aziz Kanji ak Ndey Sofi Kanji ginnaaw sëriñ Aline Kanji nag bu Tiwaawoon lañ ko jébbal nag El Hadji Njiga Kebe ginnaaw sëriñ El Hadji Njiga Kebe nag moom soxna Naata lañ ko jébbal nag sëriñ Njool Gay ñaari kër yooyu nag amu fa nag ak njaboota njaboot gi nag ñooy njabootuk soxna Naata Mbàkke ci kër yi itam nag la jaar ngir xamle leen nag njaboot gii mu am nag ci kër yi mu jaar nag ñoom ñooy ñan benn doom bu jigéen nag la am nag bu dem kër muy soxna Maam Faati Jeng Njaay niñ fayee nag maamam ñu gën koo xam nag ci soxna Ndey Njaay bu mu matee dem kër lañ ko jébbal nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gànnaar moom sëriñ Moor Doj Mbàkke mook sëriñ Cheikh Mbàkke Gànnaar nag benn bant lañ am muy soxna Maam Busa Mbàkke ñu gën koo xam nag ci soxna Baali Mbàkke ginnaaw sëriñ Cheikh Mbàkke Gànnaar lañ ko jébbal nag sëriñ Cheikh Mbàkke Bombaali moom sëriñ Mbàkke Madina mook sëriñ Cheikh Bombaali nag amuñu nag ak njaboota ginnaaw sëriñ Cheikh Bombaali Mbàkke nag lañ ko jébbal sëriñ Cheikh Fat Silla Njaay nag bu Daaru Njaay mook sëriñ Cheikh Fat Silla Njaay nag amuñu nag ak njaboota ganeen njabootuk soxna Naata nag gu jigéen gi dañoo génn àdduna nag laataa nag ñuy dem kër ñu bari naw ko nag ndax doomu Cheikh Moustapha Mbàkke nag bi mu doon te bàjjanam nag soxna Ami Cheikh Mbàkke nag yar ko yarub bàjjanam soxna Ami Cheikh Mbàkke nag la yoroon mu nekkoon nag ku mënoon a yar nag ba ku masaa jur sa doom nag sa war ko koo jox ci mën a yar geeg yaatu gi ak bëggoon nag doomu aadama nawoon itam nag doomu aadama daa leen jàngal liggéey nag ak lépp nag lu aju nag ci wàllu kër ci mbooleem nag ñi mu yor képp koo xam ne daal gis nga nag ku soxna Naata yar daa xam ne nag ku mën a yar nag moo yar nag xale bii wala daa xam ne daal ku mën a yar nag moo yar nag nit ki ci yaatu geeg bëgg nit ki mën a kaf geeg mën a togg gi xamit nag doomu aadama jox cëritim nag doomu aadama nit daal nag la doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke bi nag daa defar ba mu mat nit booleem nag ku mu yar nag boo ko gisee sa xemmem téef nag akuk cofeel nag da nga ko am nag ci moom soxna Aminta Mbacke nag ngay gis nag ci sa kanam magam yu baree bari nag ak i doomi baayam itam nag tudde nañ ko doom ñiit nag fam nañ seeni soxna nag féetale woon ko soxna Naata nag ngir mu wàcce leen moo xam nag ci mbooleem nag yoonu murit bi magam sëriñ Mbacke Madina tudde na ko doom sëriñ Fàllu Mbacke moom Cheikh Modou Moustapha Mbacke tudde na ko doom sëriñ Madiba Silla bokkoon nag ci magi Daaru Xudoos itam nag tudde na ko doom sëriñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke tudde na soxna si doom sëriñ Basiiru Silla moom sëriñ Madiba Silla tudde na ko doom sëriñ Tobbi Jóob bu Daaru Xudoos tudde na ko doom Baye Bas Mbooj nag daa ànd ak sëriñ Mbacke soxna Lo itam nag tudde na ko doom sëriñ Moustapha Jóob Tobbi tudde na ko doom sëriñ Modou Gay otoraay nag bu Daaru Xudoos itam nag tudde na ko doom sëriñ Ahma Njaay itam nag tudde na ko doom sëriñ Abib Kanji itam nag tudde na ko doom sëriñ Cheikh Gay Buuba tudde na soxna si doom Baye Cheikh Fall Xatta ba tudde na soxna Naata doom sëriñ Modou Njaay Asan tudde na ko doom sëriñ Bàccu Lo moom sëriñ Mouhamadou Lo Mbere bu Ndaam tudde na soxna si doom sëriñ Maxtaar Lo itam nag tudde na soxna si doom soxna Naata Samb ñu gën koo xam nag ci madame Mbacke soxna Naata Mbacke nag lañ ko tudde moo jiite nag fondation bi ñu tudde FES muy fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur sëriñ Ablaye Guèye bu Mbacke Bawal itam nag tudde na ko doom soxna Naata Jeng moom soxna Faati Jóob Murita moom lañ ko tudde soxna Naata Siise nekkoon soxna sëriñ Xaadim Jaw moom lañ ko tudde soxna Naata Kan bu Ndakaaru nag moom lañ ko tuddee di rakki soxna Maam Jaara Kan Baay Baabu bu Daaru Xudoos tudde na ko doom sëriñ Baara Njaay Siré bu Ndakaaru tudde na ko doom Caam mi nekkoon bëkk néegu soxna Naata itam nag tudde na ko doom sëriñ Asan Mati Mbaw nag bu Kuude tudde na ko doom sëriñ Laam bu Laamin tudde na ko doom soxna Naata Ka bu Mbàkke Bawal moom lañ ko tuddee soxna Naata Njaay mi soxna Bintu Faal yoroon itam nag soxna si lañ ko tuddee sëriñ Cheikh Ñaan tudde na ko doom sëriñ Daam Caam ab sëtam itam nag moom lañ ko tuddee muy soxna Naata Géey soxna Naata Loo bu Ndaam Loo itam nag moom lañ ko tuddee sëriñ Baara Faal itam nag tudde na ko doom soxna Naata Amar nag bu Ndakaaru di doomu soxna Màggat Amar soxna si nag lañ ko tuddee sëriñ Majeng tudde na soxna Naata doom Baay Maama Saar bu Daaru Xudoos tudde na soxna Naata doom sëriñ Moodel Jum tudde na soxna Naata doom sëriñ Daam Caam bu Tumboodi tudde na soxna si doom ak yeneen ak yeneen ak yeneen i naata nag yuñ ko tudde ku bëgg a lim nag kuñ tudde soxna Naata nag daa sonn baax ga nag ak yaatu ga ak mënoon na yar ba tax na daal ñu takku nag ci magi Daaru Xudoos yi nag wala yoonu murid wi tudde nañ nag doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke bii nag doom ñu takku itam nag yaroo itam nag ci biir këram ñu mën cee ràññee nag soxna Naata Silla soxna Naata Mbaw soxna Naata Xaya soxna Naata Loo soxna Naata Juufa soxna Naata Laam soxna Naata Cuun soxna Naata Géey soxna Naata Gay soxna Naata Samb soxna Naata Jaañ ak yeneen ak yeneen ak yeneen i naata ñi nga xam ne itam nag tudd ñu itam nag naata itam nag te nekkoon itam nag ci këram kenn xamul nag nu ñu toll noonu itam nag ñi la yarewaat ñeneen nag ñoo xam ne itam nag tudd ñu naata te nekkoon itam nag ci biir këram te ñooña nag ñu mën cee ràññee ku ñuy wax soxna Ndey Géey Anta Samb itam nag soxna si moo ko yar Ndey Anta Loo itam nag soxna si itam nag moo ko yar soxna Bintu
Bintu Faal itam nag ci kër gi la yaroo. soxna Bintu Faal mi nag lañ wax ne nag bi muy ñëw ci kër gi lu tuuti la. soxna Muslim Mbàkke nag moo ko jébbaloon ngir soxna Naata Mbàkke nag yar ko. soxna si nag ñu bare bari nag foboon nañ nag seenu njaboot nag jébbal ko jikko ji nga xam ne daal moom la soxna si nag am seeni doom nag man koo am. mu nekkoon nag ku bëggoon doomu aadama nag moom soxna Naata ku fonkoon itam nag ñi nga xam ne ni daal ñoom lañ ko boole loon nag ngir mu yar leen lim daa sol itam nag la leen daa solal. soxna Naata Silla moom sëriñ Madiba Silla xamal na ma ne daal soxna si nag moo ko yar. ña fa yaroo nag soxna si nag noonu leen bëggee woon fuñ masaa dem danañ xam ne daal kër soxna Naata nag lañ jógee. seen bàjjen boobu daal ku amoon fulla la ku mënoon a yar la ku bëggoon itam nag lu baax la lépp loo xam ne daal xewoon na wutaloon na ko nag ay goneem bëggul woon nag dara nag fëkk leen lépp loo xam ne daal waroon na ko nag ci ab yar def na ko nag ci ñoom ñooñu xirtal na leen nag ci liggéeyub jigéen amul kenn daal ku soxna Naata Mbàkke nag yar nga dem faneen nag di jéggaani dara nag ci wàllu togg ak nag nooy sàmme nag sa kër ak it nag ñooy jëflanteeg doomu aadama yi loolu lépp daal lu seen bàjjen nag daa bàyyi xel la nag ci ñoom ba tax na nag def na ko nag ci ñoom loo am itam nag dana la doy dara itam nag du fëkk nag sam xel ndikki dong nag suñ ko masaa di def day mel ne nag dara nag moo xew nag ci kër gi bari na ñoo xam ne itam nag ay yitte itam nag lañ daa am seen xel itam nag daana dab nag doomu soxna xariloo bi saa buñ fa masaa ñëw itam nag gis ko seeni soxla loola it nag dana faju mu ne képp koo xam ne daal soxna Naata itam nag moo la yar loola itam nag ma nga ca yow nangoo liggéey nag bañ a tàyyeel xam nag yow yaay kan mu ne soxna si nag ku teel a am teraanga la bi muy am oto nag ci daarul xuddoos googu bari na nag ay kilifa nag ci biir dëkk bi amuñu nag oto bari na ñoo xam ne itam nag otoom sax nag lañ daa àbb si ñoom daal mënuñu nag lu dul sant daal seen bàjjen santaale nag ñi leen meññi te tudda leen nag soxna si boole koog nag jox leen soxna si itam nag mu yar leen li seen bàjjen def nag ci ñoom kaneen defoon ko ci ñoom nag du yomb ba tax na daal képp koo gis nag muy dox su nee la kër soxna Naata nag laa yaroo da nga geesuwaat nag xool ko da nga xam ne daal soxna si nag nit nag la defar mu wéy des nag ci kër yooyu mu jaar nag ci wàllu kër muy kër sëriñ Abdourazaq Njaay nag bu sëriñ Daaru Asan Njaay sëriñ Aliñ Kanji nag bu Tiwaawoon ginnaaw bi nag nekk na nag kër doomam soxna Maam Faati Njaay nag ñu gën koo xam nag ci soxna Nday Njaay ci Ndakaaru nag ci HLM 2 foofu itam nag nekkoon na fa nag yàgg fa lool foofu sax nag la mujj génne àdduna nag ci atum 1995 am na kër nag ci Daarul Xuddoos kër googu itam nag fi lañ koy fàttalikoo fi la itam nag ak njabootam nekk itam nag ci Touba bis bii nga xam ne nag bisu waajuróom la te seen mag gi nag sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nag joxoon leen ci ndigal nag ñoom njaboot gi jigéen gi bés boobu itam nag kenn mënu ko ci woon muy ñetti fan nag ci weeru baraxlu daana ko taxawal nag ni ko doomu Cheikh Modou Moustapha Mbacke yu jigéen yépp itam nag daa defee mu nekk nag ku xaritoo woon nag yoonu murit rawatina nag ay càmmiñam sëriñ Saliou ambassadeur nag joxoon na ko cër nag ci këram ba am nag ay soxnaam nag yum ko féetale woon sëriñ Ahmadou Mbacke Tundóode itam nag defoon na loolu sëriñ Modou Moustapha Mbacke Fallulu itam nag joxoon na ko cër ba am na itam nag ay soxnaam yoo xam ne nag soxna si nag la leen féetale woon sëriñ Abdoul Aziz Baara daana ko wàcceloo itam nag ay soxna magam Gaynde Fatma itam nag ni la ko fonke woon ganeen njabootuk Cheikh Modou Moustapha gi itam nag ni lañ ko bàyyee woon xel sëriñ Fallou Mbacke itam nag moom Cheikh Modou Moustapha itam nag cofeel googu la amoon ci moom ba tudde na ko sax nag doom yaatoog bëgg Daarul Xuddoos nag ak fonk nag ay magam bëgg itam nag ndonal waajuróom di sàmmit nag mag ña àndoon nag waajuróom ba ci mag ñooñu nag ñu ci bare nag delloo nañ ko cër bi fam nañ nag kenn nag ci seenu njaboot nag tudde ko soxna Naata Mbàkke nag dem na Màkkatal Mukarrama ziyaare ji nag ngeen gi bindeef sallallahu taala alayhi wa sallam turandoo soxna Ami Cheikh Mbàkke wa kañ doon wooye soxna Naata Mbàkke ñuy génn àdduna nag ci feebar nag bu ko tëral ci Ndakaaru ci quartier bii nag di HLM 2 ci kër doomam nag soxna Maam Faati Njaay ñu gën koo xam nag ci soxna Nday Njaay ci kër googu nag la génnee àdduna ci bisub talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag ci biir weeru koor ci atum 1415 nag ci gàddaay gi talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag ci weeru koor ci atum 1415 nag ci gàddaay gi dëppoog nag muy mardi 28 février 1995 mardi 28 février 1995 doomam jëm nekkaloon nag di soxna Maam Faati Njaay ñu gën koo xam nag ci soxna Nday Njaay moo ko yëgal nag xalifab Cheikh Modou Moustapha Mbacke nag bi fi nekkoon di sëriñ Aline Mbacke sëriñ Aline Mbacke itam nag yëgal ko sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbacke mu sàkku itam nag ci rakkam Cheikh Mourtada Mbacke ibnu sëriñ Touba Xaadim Rasul mu jullee nag doomu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bi ñu denc ko nag ci armeer yu mag yi ci wetu barabu waajuram nag Cheikh Mamadou Amin Baara Mbacke moom soxna Aminta Mbacke nag ñu gën koo xam nag ci soxna Naata Mbacke ab xalifaam nag mooy sëriñ Ahmadou Ndiaye moo fi nekk nag ci atum 1995 nag ba nëgëni ñu koy ñaanal nag suñ borom guddal aw fanam nag te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu soxna si ak mboolem nag ñu nu séqal nag soxna Naata Mbacke moom soxna Aminta Mbacke nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci liñ tuddee ak màggal bis bii mu génnoon àdduna di ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag ci weeru koor ci la njabootam gi nag jàpp def ko nag bisum ñaan di ko ci wàcceel nag ay kaamil di ko ci fàttaliku waale nag ci bëccëg googu ci kër gi mu am nag ci Touba Daarul Xuddoos mu dëppoog ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag ci weeru koor di bis bi nga xam ne ñu nag ci lañ ko mujjee gis moom doomu soxna xariloo bi nag ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke
Mbàkke bi. bis bii nag di ñetti fan nag ci weeru baraxlu di bis bi nga xam ne daal mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Moustapha gu jigéen gi nag daanañ ko màggal. soxna naata nag dadaa def nag bu bis bi ñëwee mu dem nag kër magam nag soxna Xadi Gaynde Fatma ànd ak moom nag ci màggal gi fekk ji itam nag waxtaan wa ginnaaw nag bu mu fi bàyyikoo nag ci atum 1995 njaboot gi mu fi bàyyi nag dañuy dem nag kër soxna Muslim Mbàkke di rakku soxna si di ko fa nag amalee bis bii nag nga xam ne ni daal mooy màggaluk Daarul Xuddoosa bis boobu itam nag njabootam danañ ko dundale nag ci biir kër soxna naata di ci fàttaliku waale nag seen maam ja ci ni mu ko daa taxawale di ci fàttaliku waale itam nag seen waajuroo nag soxna naata bis yooyu nag la ko njabootam nag di taxawal nag ginnaawam ñi ñaan ca barkeb turam ndoo soxna Ami Cheikh Mbàkke yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram tas ñu itam nag ci barkeem li di jafe-jafe réew mi itam nag yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay alxuraanul karim amin